Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ponkal yi ci géopolitique bi ak seen jël yu takarnaase yi ca conseil constitutionnel l'observateur xëy na ci defub taxaw seetlu ubbil yéenekaay bi commission bi càmbar dossier parrainage yu candidat yi contrôlé na démb lu mat ñaar fukki dossier ñaar ca ñoom ñoo ca jàll am na yeneen juróom-benn yu war a dem defaru jiwaat ngir jaaraat ci kanamu commission ba am na lu toll ci fukki candidat ak ñaar yoo xam ne l'observateur ne nañu commission contrôle parrainage bi dafa invalider seen dossier ndax baaxle wuñu matle wuñu ñi jàll parrainage l'observateur mi ngi ñuy xamal ne Aly Ngouille Ndiaye la ak Habib Sy professeur Alassane Daw nañu ci l'observateur li jur li xew tey mooy renouvellement gu xóot gi am ci classe politique bi moo tax ba ñi ñuy jàppe ay kàngam ak i kàng ci politique bi seeni mbir doxul nañu ko doon séento ñooñee ñu tuddee ay ténor ci langue politique gi Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne lii ram bu yeggee ca ñeg ba du baax ci ñoom li bon dëgg ci candidat yi ak seeni parrainage enquête dina kay nee nañu mooy doublon yi ndax bari nay ndaanaan yu daanoogum doublon yi moo leen daaneel journaliste ko xëy daanu ak ñun ci li xew démb ci commission contrôle parrainage ba ca conseil constitutionnel mi ngi ñu wax ne kii di Habib Sy ak Karim Wade jàll nañu parrainage am na juróom-benn ténor yu war a delluwaat ca kanamu commission ba muy Alaaji Malick Gakou di Aly Ngouille Ndiaye Mahammed Boun Abdallah Dionne Souleymane Ndéné Ndiaye Mamadou Lamine Diallo ak Serigne Gueye Diop Decroix El Hadji Ibrahima Sall Adama Faye Babacar Diop Thione Niang ak ñeneen journal bi nee nañu ñoom jotuñoo jàll ñu jàll ci journal Bës Bi Le Jour mi xëy jàll ci candidat yi jàll ci parrainage bi muy Habib Sy journal bi mi ngi ñu wax ne parrainage su député la yóbbu fukki député ak ñett yu Ousmane Sonko ñoo ko parrainé monsieur parrainage bu Benno Bokk Yaakaar di Abdoulaye Diagne moo xëy amee xët mu njëkk journal Le Témoin moom Diagne député bi président Macky Sall tànnoon def ko coordonnateur national pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar xëy na di defal wàllu témoin le point ci parrainage bu Benno Bokk Yaakaar yi ko président Macky Sall dénkoon ma nga fay wax it ne bu ñuy xool ci réalisation ak ci ay vision Macky Sall mooy le meilleur ci Afrique ba Afrique daj mu ne bu fi jugee li ñëpp di jàpp ci moom dana bokk ci liggéeykat bu amul sago ci askanam un bâtisseur waaye it président bi gën a mag ci continent bi Amadou Ba mi mu tànn moom Macky Sall tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seen candidat Abdoulaye Diagne nee na tànneef la bu jaadu guy fësal yéene continuité gi ñu am na ci seen waa kër yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu fipp journal Tribune moo ko bind ñi ñuy wooye les forces vives de Matam tey cadre yu Benno Bokk Yaakaar nekk ci ñoo doon conférence de presse démb Tribune nañu fa la ñu waxee ne bëggatuñu kii di Farba Ngom di wéy di doon coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar yamuñu ci ndax sàkk nañu ci président Macky Sall mu woo Farba Ngom ci ruq wax ak moom yamale ko tegaat ko place am fexeet ba discipline dellu siwaat ci biir coalition bi ca Matam li leen ñu lug ñoom les forces vives de Matam ba tax ñu génn Tribune nee nañu mooy agressé gi ñu fi agressé woon maire bu Bokki Jawe di Kalidou Wagué Sonko Mame Mbaye Niang tey la cooki final bi l'observateur moo ko bind la Sénégal xëy ci dellis ak ñun ba dañu wax ne tey la Cour suprême di lijjanti pourvoi en cassation bi amoon ci coowal Prodac li ak tuumay détournement bu 29 milliards bi Ousmane Sonko doon tuumal Mame Mbaye Niang yoon atte woon na ko daanoon Ousmane Sonko juróom benn weeri kaso yu mu dul tëdd 6 mois avec sursis alamaanoon ko ñaari téeméeri millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang mbir ma mujjee ci pourvoi en cassation tey ci alxames ji la Sénégal ne nañu audience suprême la ci Ousmane Sonko fa ñu jëm di ca Cour suprême l'observateur mi ngi ñuy xibaar dogal bi mu jël démb jëm ci recours bu ñu ko joxoon doon ca ŋàññi ak a jébaane marché fourniture équipement médical bu toll ci 71 milliards l'observateur ne nañu Cour suprême dafa rejeté recours ba débouté ñu fa yóbboon recours ba ne leen dox leen foowi Carrefour médical moo àndoon ak i fournisseur médical yu ci mel ne Dimente technologie service et Sodemed yóbbu woon ab recours ca Cour suprême doon ca tuumal ministère de la santé ne dafa jox ACD Afrique Conception Distribution marché bu toll ci 71 milliards ngir mu jënd 100 ambulances médicalisées tabax ab hôpital ca Bakel tabax ab centre d'imagerie ak diagnostic ca Fatick Carrefour médical ak ñi mu àndal taxawoon ne marché bi gré-gré la l'observateur nee nañu Cour suprême nee na leen gisu ci lenn luy wane ne marché bi gré-gré la libération yu ci xëtamu njëkk Cour suprême validé na marché bi ndax nee na gisu ca daray gré à gré ñu roñu ñun delluwaat ci l'observateur wàllu yoon mu di justice ba tey waaye ci weneen anam ñi ñuy wooye ay interprète de justice mu di ñi nga xam ne bu ñu waree àtte nit ki déggul li juge yi di làkk ba juge yi dégguñu li nit ki di làkk waajooje mooy taxaw di traduire ñoom seenub liggéey nañu koy dundeek lañ ciy dund l'observateur xëy na di ko waxtaane am na benn interprète de justice bu wax ci l'observateur ne benn bés benn waay jaasi la ko génneel di ko dàq ci mbeddi ndax nee na da ko waxal lu mu waxul ba tax justice condamné ko